gars bi dama gis vidéo man dama ko message personnellement parce que man bugguma wax bugguma dugg di wax ay commentaires ma message ko message bi mënul dem parce que suivranté wuñu TikTok mais saa waay góor yàlla nit balaa ngay wax dara da lay leer nit jullit balaa ngay wax dara da nga ci am lu la leer bul ñëw di wax juste parce que da nga mer wala da ngay wax lii wala da ngay wax léegi nit da ngay wax lu la leer su la leerul bul ci wax yéen ñëpp ñi si wax tey jii nii suñu tegoon mag yow en face nga war ma wax argument yu tax nga wax lii lan ngay wax vidéo bi bañ koy tourné fekkee bañ may fay xaalis bi ngay wax noonu naan dañ ma fay xaalis fekkee woo man fay yu ma xaalis man musuma def social di ci encaissé xaalis lan laay dof di def social di ci encaissé xaalis su doon xaalis rek ma tax a jóg billaahi su doon xaalis moo ma tax a jóg proposé nañ ma fi publicité préservatif ma bañ paris sportif du benn du ñaar yooyu yëpp du ma ko def parce que àndul ak man ngay wax fii di taw di wax nit da ngay wax lu la wóor